salaamaaleykum wa rahmatullah waa information 4 Sidi Diop ci kàddu gi su ngeen gisee texte bi nag ak liste bi ñu leen indil fii armeeli bakkh yi nekk Touba la lan fay rob ci ay nit ci at mi ñu génn mi atum 2020 lan leen indil nii at mi ñu génn rob nan fa foofe ca bakkh ca Touba lu tolloog 12272 personnes maanaam fukki junni nit ak ñaar yu tegal ñaari téeméer ak juróom ñaar fukki nit ak ñaar rob nañ leen ci armeeli bakkh ci at mi ñu génn ci ñooñu nag leen fa rob ci góor ci at mi ñu génn toll na ci 11103 personnes maanaam fukki junni góor ak benn yu tegal téeméeri góor ak ñett rob nañ leen fa ci armeeli bakkh yu Touba yi ci jigéen ñi ñu rob ci 1168 personnes maanaam junni ak téeméer ak juróom benn fukk ak ñett lan rob ci ay jigéen maanaam kon at mi ñu génn leen fa rob ci góor fukkute na leen fa rob ci jigéen maanaam kon góor ñi ñoo ëpp lu ñu faatu su ñëwee nag par weer ma limal leen ko weer wu ne la na faatu la naan rob foofee ci armeeli bakkh yi ci Touba par weer wu njëkk yi mooy de mois de janvier rob nañ fa 848 personnes maanaam juróom-ñetti téeméer nit ak ñeent fukk ak ñett rob nañ leen foofu ci weeru janvier weer wi ci topp di février rob nañ fa 971 personnes maanaam juróom-ñeent téeméer nit ak juróom-ñaar fukk ak benn rob nañ leen foofu ca bakkh mois de mars muy ñetteelu weer wi rob na fa 777 personnes juróom-ñaari téeméer nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mois de avril muy ñeenteelu weer wi rob nañ fa 723 personnes muy juróom-ñaari téeméer nit ak ñaar fukk ak ñett mois de mai muy juróomeelu weer rob nañ fa 823 personnes juróom-ñetti téeméer nit ak ñaar fukk ak ñett mois de juin muy juróom benneelu weer rob nañ fa 1084 dafa gën a yokk muy junni nit ak juróom-ñett fukk ak ñeent mois de juillet mu gën a yokkaat ñu rob fa 1077 personnes junni nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mois de août mu gën a yokkaat ñu rob fa 1156 junni ak téeméer ak juróom fukk ak juróom benn mois de septembre ñu rob fa 1082 junni nit ak juróom-ñett fukk ak ñaar mois de octobre ñu rob fa 1433 junni nit ak ñeent téeméer ak fanweer ak ñett mois de novembre ñu rob fa 1088 personnes junni nit ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett mois de décembre at mi jeex ñu rob fa 1213 personnes muy junni nit ak ñaar téeméer fukk ak ñett lan rob daal ci armeeli bakkh yooyu ci at moom mi nga xam ne mooy at mi ñu génn muy ñaari fukki junni nit ak ñaar ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk su ko defee nag ma ñëwoon leen léegi dëkk par dëkk bu ne ñaar lan fa rob maanaam gox par gox